bismillah kon mbokk yi nu indi leen salaatu ala nabi ki ñu indi tey nag moom itam mbokk na ci salaatu yi nga xam ne bari na ay ngëneel lool sëriñ Souhaïbou Mbacké indil nañu ko ca Xurratul Ayni te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyil lumiyil habibil ali al qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi mu wax ni képp ku ko saxal guddik aljumaa bu nekk maanaam comme tey jii ci guddi gi alxames ci ngoon mooy guddik aljumaa ku ko saxal donte benn yoon la sax nga xam ne yow saxal nga ko guddi aljuma gu jot nga def ko donte benn yoon nga ko def da nga am tawfeex bu la yàlla dogalee nga faatu saa boo faatu rek mu ngi lay dugal ci sa bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay nangul boppam allahu akbar kon ngëneel julli gu màgg ngoog gu tedd donte benn yoon la sax waaye fexeel ba saxal ko rek guddik aljuma gu jot nga jàng ko benn yoon salaatu ala nabi la gu màgg gu tedd gu bari ay ngëneel allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyil lumiyil habibil ali al qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi dañu koy waxaat bu ko defee ku ko dégg rek mën ñoo toppandoo allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyyi lumyi alxabibil ali alqadril azimi aljaahi wa ala alihi wa sahbihi yàlla fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké